waaw mais xaaral ma ñëw waa fi nga taxaw ne lay ñëw. nee nga il est candidat. il reste éligible. procès en appel décision bi ñu ci rendroon ñeel cette affaire de diffamation. waaw mi ngi en appel ak Mame Mbaye Niang. l'affaire ak Adji Sarr dañ ko condamné contre Maxi la tey jii s'il se constitue comme prisonnier. décision bi dafay nul ñu rejuger ko. mais ndax kon c'est pas plus simple pour moom mu dem constituer comme prisonnier régler cette affaire juridiquement parlant comme bi toog a Macky Sall di waxtaan. comme am na beneen alibi. am na beneen alternative. loolu nag Ousmane Sonko mooy apprécier. mais yéen ñii di nga xamante ni yéen a koy défendre pourquoi du ngeen ko xelal loolu. man kat li may xelal justice mooy nañ dem jàpp ko. est-ce que finalement yéen li ngeen di reprocher Macky Sall ak ay jegeñaaleem que ni ñi mu àndal ñemewuñ ko noonu. est-ce que finalement sax du yéen a ñemewul. moom Oussou. ba yéen nangu leen ko wax li nga xamante ni loolee la xel mën a nangu. man li may xelalaate bi gën a pire. justice nañ dem jàppi Ousmane Sonko xanaa loolu leer na. mais même bu ñu ko jàppewul comme moom loolu moom c'est pour son intérêt. pourquoi moom il peut pas se constituer comme prisonnier c'est plus simple. léegi lu tax duñ ko jàpp. non loolu da nga koy laaj justice man xaw ma ci dara. moo tax mooy xelal justice nañ ko dem jàppi looloo gën a yomb mais justice dem jàppi Ousmane Sonko. d'accord par rapport ak jàpp boobu ñuy wax. ci Pastef bi nga xamante ni taxaw nañ ci xam nga ni ñi ngi dëgmal investiture ñeel kii di seen candidat Ousmane Sonko le 15 juillet mais laata ñuy ñëw ci investiture bi par rapport ak jàpp yooyu ñu taxaw di wax occasion la ñu waxaale yi ci Birame Souleye bi nga xamante ni ki démb fanaan na guddeem bu njëkk foofee ca kaso. waaw xam nga Birame Souleye moom defeere nañ ko bettul kenn. loolu bettul kenn nit la koo xam dafa bokk foo xam ne mayul leen dara boo defee li nga war a def sax ñu jàpp la waxuma la ak soo defee loo war a def ñi nga xam ne buñ defee lu ñu war a def sax ñu jàppale maanaam li ñu may les acteurs politiques mayuñ ko les acteurs du Pastef waxuma la ak les acteurs du Pastef def li nga xam ne mayuñ ko benn acteur politique loolu dafa clair. mais moom li mu def war na ko def wala waru ko def. non waru ko def man ànduma ci propos yi. loolu condamné naa ko. d'accord je pense que Birame Souleye demain il peut se retrouver chef du gouvernement bu tenir des propos yi tey demee nekk chef du gouvernement sénégalais war a dalal le président Ouattara. d'accord pourquoi depuis lors dégg ñu Sonko wax dara jëmale ko ci Birame Souleye alors que ni on dit que ni Birame Souleye mooy numéro 2. les problèmes du parti ça lève à mu xaw a ber kii di Birame Souleye bàyyi ko ci ay jafe-jafe. Birame Souleye c'est un frère de Ousmane Sonko c'est un frère sa frère doo ko bàyyi ci ay jafe-jafe. non mais loolu lañ gis ñoom. Sonko moo ñu tàmmal communiquer. non lu ñu ñoxoon Njaay mu génn wax pourquoi génnul wax ci benn leaderu Pastef bu ñu mës a jàpp amul benn leaderu Pastef bu ñu mës a jàpp Sonko communiquer. du Fadilou Keïta du Bassirou Diomaye donc côté boobu moom yéen a bëgg créer un cas non fii kenn créé benn cas c'est-à-dire kii numéro 2 am la kii nekkul n'importe kii ci parti bi xaaral wax la ki ñeent rawatina nag mu nekk président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi lu ni mel am dégguñu kenn wax may ma enquête kan moo ci parti wax a communiqué fi ñu war a communiquer lan nañ communiquer mooy seen communication traditionnelle bi ñuy def boobu nga may wax de boobu nga may wax waaw may ma ñëw la Pastef a toujours communiqué nii lañ communiqué ci jàpp Fadilou Keïta nii lañ communiqué ci jàpp Bassirou Diomaye nii lañ communiqué ci bu Birame Souleye y a pas de cas isolé Birame Souleye comme Bassirou Diomaye comme Fadilou Keïta comme Mohamed Bilal et autres sont des responsables de Pastef ku ci nekk yor ci ndombal tànk bu mag musuñ ci jàpp kenn Ousmane génn wax kon pourquoi mu war ko def ci Birame Souleye parce que cas bi dafa nekk cas bu te yeneen cas non y a pas de différence au-delà d'être un membre de Pastef d'être un cadre de Pastef dafa am aussi ay responsabilités yu nga xamante ni daf ko gàlloo ci coalition bi ñu nekk mi Yewwi Askan Wi xam nga xam nga Bassirou Diomaye xaaral ma ñëw mu nekk président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Bi ñu tàmm gis Yewwi Askan Bi def communiqué ñu tàmm gis Pastef bi def communiqué ñu tàmm gis seen leader bu ñu nee Ñoxor Njaay mu génn tontu mu génn wax ndax jàppoon ni tey jii Birame Souleye ba mu njëkkee juum ci kàddoom laata sax muy def vidéo jàppoon ni tey ji li njëkkoon mooy te Yewwi ga ma ko waxee ñu def communiqué ñaawlu ko te ñaan njekk jàppoon ni tey ji Pastef bu mu bokk aussi dañu waroon def communiqué ñaawlu ñaan njekk Birame Souleye kan lañ ko jàpp démb la fanaan premier numéro tey lañ ci yeewu toogal déglu c'est sûr et certain que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi va se prononcer ci dossier bi balaa ñu doon prononcé wu dañ doon xaar d'abord xam luñ ko yan charge lañ ko boobaa dañu nekk médecin après la mort waaw comme ni ñu ko jàppee rek mais lu ci munte am amul kenn koy génn di waxal te xamagoo luñ ko jàppee te xamoo ndax dañ koy jàppal dañ koy. non mais chef bi yow yaa ngi dégg la mooy xamaguñ luñ ko jàppee te ñoom ngi toog fekkee la muy wax. mais la muy wax dañ ko jàpp en flagrant délit dafa toog wax ci conférence de presse ñëpp dégg. non xamoo luñ ko jàppee
dañ ko téye kenn xamaguloon ban délit lañ ko doon teg ndax dafa offensé un chef d'État d'un pays ami loolooy charge bi wala offense au chef de l'État. démb lañ bi ñu ko jàppee lañ doon a xam ne offense au chef d'État. peine dafa lank ba ñu ko convoqué ci sûreté urbaine ci guddi ga dégg nga déjà ñu commencé wax charge yi nga xamante ne ko ci kaw parce que procureur ci boppam ba mu ordonné ngir ñu dem jàpp ko mais déjà mais chef bi mais ci ban dëgg nga ne non yow laay laaj yow nooy xamee luñ jàppee ni te inculpé guñ ko non waxuma la mais dama ne la charge yi xam nga procureur tout le temps day chargé non xaar dama ne la charge yi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci moom annoncé woon nañ ko ba pare donc kenn inculpé gu ko kan moo annoncé charge mais bi procureur ordonné ngeen ñu dem jàpp charge la justice wala nit ñi ñooy wax yow da ngay basé ci waxu nit ñi non waxuma la nit ñi man waxuma la waxu nit ci instant kan yow waxu kan ngay wax kan moo ordonné ñu dem jàpp Birame Souleye le procureur oui waaw bi mu ko ordonné mais waxul sur quel motif attention faut être prudente yow tam yëf yi du mbalax noonu rek doo toj gémmunu sàmb te xamoo lu muy wëlis munoo génn conférence de presse te xamoo ndax kii dañ koy relaxé dañ koy def mandat de dépôt lii lañ ko toppee ou pas ndax dañ ko woo pour déglu ko pour bàyyiwaat ko mais dama ni la xaaral non dafa lànk képp ku ñu mës a jàpp balaa nit ñi di la soutenir di génn di wax danañ xam lu ñu la jàppee liy député da yeewi mais foofu laa d'accord ak yow nag Cheikh bi lan mooy dañuy toog xaar ba xam lan lañ koy inculpé te mu toog wax ouvertement publiquement ñëpp xam ne tey jii il a offensé un chef d'état non xamoo ci kàddu yi nga xamante ni wax nañ ko moom si boppam mu xam gravité yi ban délit lañ ko toppee woon fekk xamoo délit munoo co xamoo ndax dañ koy téye wala dañ koy bàyyi Birame dem munoo nañ ko bàyyi boo génnee wax looy wax Birame munoo nañ ko bàyyi dem suñ ko bàyyi woon démb yow bi nga génne woon wax yow laa fay looy wax député wu pur yi xam nga ñëpp xam ne dañoo dóor Aminié bi moom lañ leen jàppee mais tant que tegul leen loxo conférence de presse u groupe parlementaire Yewwi mënugu ci woon prononcé nit ki doo ko jiitu ci mbartalam da ngay bàyyi xam fan la jëm bu waxee ba pare nga door a posé acte. waaw léegi ñu convoqué xaaral ma daanal ci logique bi mu nekk muy Bassirou Diomaye texte la bind ñu jàpp ko ci xam nga parce que xamoon nañ texte bi la mais dañoo bàyyi ba ñu inculpé ko ñu door a génn def seen conférence de presse wane seen position wax fi ñu jëm Fadilou Keita publication la def Facebook moom it ñu jàpp ko dañ ko inculpé ba pare nga door a xam lan lañ ko inculpé nga door a génn wax ci sa position Pape Massata ak député pur yooyu ban leen Amy Ndiaye ñii bi lañ joteel assemblée ban leen inculpé ba pare nga door a mun a wax nit ki fekk inculpé guñ ko mooy mun a koo génn da nga koy apporter soutien yow xamoo ndax dañ koy teewu pas. waxuma la apporter soutien de Bassirou Diomaye man maa ngi taxaw déjà ci ñaawlu bi déjà ñoom la non côté boobu. c'était important non loolu ñoom la. parce que fu mu koy waxee ñoom ñu ngi fa toog ñoom ñooy décider. les leaders étaient présents bi muy tenir yooyu propos. ñoom ñooy décider rek xanaa rek du man maay décider Yewwi nday bi léegi moom jéggalu na moom Birame Souleye jeex na mais ndax Yewwi danañ ko ñaawlu pas loolu moom man du sama prérogative ñoom ñoo xam ndax danañ ko ñaaw mais man laaj nga ma man ndax ñaawlu naa ko pas man la man ñaawlu naa ko léegi nag ndax keneen dana ko ñaawlu pas man loolu du sama rôle nag penn loolu nangul naa la ko par rapport ak investisseur des fois dañ may jéem a def loolu l'impossible quoi. non ay question la rek par rapport ak fu mu ne nii moom kaso boobu moom xam naa ni moom saf na sàpp waa Pastef arène politique la waaw saf na sàpp waa Pastef. est-ce que yow tu trouves loolu normal. non kaso gi dim safee sàpp waa Pastef dans une démocratie. non loolu dama laa laaj. non xaaral ma ñëw. moom sa appréciation laa bëgg a am. waaw mais bu ma laaj bàyyi ba benn yoon ba bés ba demee bay présenté nga mun ma laaj.